doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tabla Tiwaawan. tabla Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam. mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag. loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram. da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama. moo ko wax. moo la ko wax. waaw. waay. Diop. Ndiaye. waaw. oui kin dugg mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan mooy gëm sëñ Moustapha Sy dara honnête. dama kaa kan moo ko. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème këyit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. yaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. 40. du woo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy moom it. bay waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sax fex la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag. da siy seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar. ku jeex. yaay. xaar ma dem wax ko yaay Ngóone. mu yóbbu fa bàyyi njawar. fi mu ne kay toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. duñ fi bàyyi. ñoo publicité. moo yow kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. da ngaa damm. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi mën ci poche yi. yaay borom wurus di borom ngalam ya ci may wurus galam may ngalam do jama saruf kenn bëggul Serigne Moustapha Sy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm. internautes yi nga xam ni partout dans le monde ñi ngi ñuy suivre ci Ken Bëggul TV yéen itam fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalati la samay yoxo di la ñaanalati jàmm. dellu siwaat naa beneen yoon ngir janoog doom yi borom bàmmeel bi Ken Bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid ñi ngi fii ci biroom ngir fas yéene amal émission bi ñu tuddee fàttali dafa wuyu turam ndax paj mi dafa tënk ay règlement wala ay charte yu nga xam ni mooy tax mbir yi di gën a ñoŋ tomb bu ci nekk nag laaj ñu di ko fàttali ngir askan wi bañ ko di fàtte sëriñ bi laata ñu ñëw ci tomb tey yi nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. mu ngoog sëriñ bi dañuy waxtaan tey lu ñeel paj mi ndax jamono ji dañu la gis nga def ay changement yu yees ak itam yeneen i méthode ci wàllu faj yu ñu miinul woon
te ñun équipe bu Ken Bugul TV bi dañu baaxoo lu ñu gis ci paj mi te miinuñu ko ñaare faw rek ñu demandé la jàkkaarloog yow ngir nga indi ci ay leeral moo waral tey ñu bëgg nga indi ay leeral ci coppite gi am ci paj mi jamono ji ak lu ko waral. waa xam nga ku jugee ci weeru mawlid def promo diaspora mu jeex nga def promo Sénégal mu jeex donc soo demee ba ay réew yu nekkul Sénégal génn yenn budget yu takku fay la ko pour nga soutenir seeni équipe donc waxi kese defu ko kon dafa am lu ma prouvé ba àgg foofu muy benn donc soo fa àggee nag war na am loo xam ne dootoo ci delloo te ginnaaw ci faj donc bu njëkk bi may door faj da nga daan gis da nga daan ñëw ma defal la ñaari ndoo soo ndab nga sangu 1 sangu 2 ma defal la cuuraay jat nga dem non ma gis na méthode boobu bi ma koy doxal man ngaa xëy journée bi di liggéey 9h ba 17h ba 18h passant yi duñ jeex te dafay jël temps donc damay delluwaat ginnaaw xolaat ban méthode lay jaar donc ma indi plan B muy sélectionner 1 ak 2 empoisonner plante bi dolli ko ak jat jox la nga dem ma gis ne boobu marte na 100% donc ma bàyyi méthode boobu mu dem ma gis ne tamit soo démarré 9h patient yi di nga dem ba 14h 15h 16h muy des donc en distance mooy ñi nga xam ne dañu nekk comme par exemple tey pays yi nga xam ne garab du fa dugg bari na donc moment boobu ñooñu lan la doon fajee ak ñoom mooy suuf ak kurus donc mais faj li ngay gën a màgg da ngay gën a am expérience ci lu bari donc mooy li ma la wax émission passée ne la yàlla da lay séddi parfois ci nuun gi sarax la ci parfois mu sarax la ci biir miim yi grâce à Seydina Muhammad ndax julli ci yonent bi rek mooy tax donc toujours yàlla sarax la méthode bu bees nga doxal donc ma gis ne boobu bi ma koy def réussir na 100% donc mën naa enregistrer 200 malades wala 1000 malades doo ci génne 6 yu échec te donc ñun lu ñu miin ci faju Sénégal mooy boo enregistré téeméeri pas 50 yi mu jàll réussir nga donc man gëmuma loolu man dama gëm ne faj ndam dana ci am malgré ci loxo yàlla la nekk mais avant loxo yàlla defal sa farata ba noppi li des nga teg ci loxoom nag donc ma gis ne méthode boobu doxoon naa ko il y a 2 ans mu réussir 100% donc ñu gis ne faj bi nekk Sénégal kon dama ko négliger ndax dama concentré wu ci 100% en distance donc en distance bi nekk diaspora bokkul ak ñi ma yónnee plante 1 ak 2 ak takkin yooyu donc ñi nga xam ne ñoom laay sukkandiku ñu nekk en distance mooy réew yi nga xam ne c'est-à-dire garab du fa nekk te su ma leen di faj ci fur bi ñu lekk laa leen di fajee billahi la si laa ilaaha illa huwa barki Cheikh Al Khalifa te mooy la ma la wax ca keroog émission ba passé ne la ci biir miim gi pour nga dégg ko ci wolof doomu sump bi ngay màcc il faut nga toj ko donc wala boog boo màccee ba noppi pour nga jot saal bii defar diwu sump faaw nga toj ko donc saal boobu ngay génne am ci poids boo soxla pour mën a am diwu sump léegi biir miim gi ñi ci yàlla sedd ñoom xawaatim rek lañ ci xam mais miim gi tëju te kenn du ko ubbi lan mooy njariñam ndax lu yàlla bind lu ne def na ko ñaar donc bi ñuy ubbi mi ngi jàll mais bi ñu ubbiwut lu tax parce que alaysa allahu bi ahkamil hakimin moo tax ma dindi la fële ne la wa tiini
wa zaytun wa tuuri zinin jëmale ci ñeem montagne yëpp donc bu la yàlla di sarax ci biri miim googu da nga am ci lettre 9 xam nga 9 xam naa 9 donc ci biir 9 gi chaque moment nga am système bu bees moom la di ca gannaaw ne leen fajaguma sax nag bu ma tollee ci faj ñoo xam ne toll naa ci faj donc bu dee Sénégal dimanche laay toll ci faj ci kàttanu suma borom donc ñi fi ñëw dimanche bi passé xam nañ ne leen gis musuñu ko gis ci faj mais méthode bu bees bi li mu laaj kenn mënul xëy def ko ci ay calcul jour parce que beneen dimension lay laaj muy benn xam-xam dafay daje ba noppi moyen daje ñaareel mooy li nga soxla ci gàncax yépp dafay nekk en place kon laboratoire 2 ba ca kaw bokkul ak bi nekk sàkk pexe donc ay weer nga may gis maa ngi ci àll bi di sélectionné ay tobb rek lu tax may sélectionné tobb yi waxuma ci dara dama noppi rek ndax maa ngi togg rek ma ne leen bis bu ma yekk nag ñu naan xale bi fu mu jëmati donc dimanche boo ko seetloo mboolem ku fi indi douleur ma defal la teg la loxo ci 5 minutes laa lay seppi nga dem amul ay dem ba sa kër parce que dama jàpp ne nit ñi amuñu temps bu bari donc parfois tamit ma sukkandiku ci li ma waa Faram Facce di jox mooy d'abord ñiy jógee village di ñëw parfois am ñoo xam ne seen enregistrement bi ñu leen war a defal ci Faram Facce amuñu téléphone donc jafe-jafe la donc ñoom 3 mois 4 mois ñi ngi dund loolu mais amuñu solution donc mais man su ma amul solution damay delloo rapport ba ko ca géej ga na ko dolli ma tamit wala orienté ma xam fi ma jëm pare ca donc sañ naa wax ak moom mais du ma ko laaj mais ma ne damay toog di ko déglu donc su ma yónnee rapport am rek ma soppi système bi kon système bi soppeeku Sénégal moo ci ëpp doole tey jamono bii ndax ñoo am sens ñëw dimanche ma teg la ci kaw gën nga toog jël jat teg la sàjji nga jóg ci kàttanu suma borom dafa nga gis ni jooy ba gëxat ne ma ne ko dara waaw nii la de ci moom sekkee na njaween rab kenn du jóg ci kàttanu soom ku jóg ma jëng la billaahi la si la ilaha wa te suma paree dem entraîné ji ba aw koŋ toog di la xool mel ni musuma faj donc système bu bees boobu lim laajoon moyen la xam-xam ak entraîné ba yëg ne physiquement taxaw donc rapidité bi ngay soxla donc boo liggéeyul mënoo ko def parce que soo demee 10 minutes rek kon kaawoo donc boo xoolee léegi mën naa xëy dawal 10h30 11h midi 1h 2h ba 14h du ma taxaw donc amatuma pause bu njëkk da nga daan gis su ma dawalee 9h ba 12h damay kaawoo donc laal en distance yi 30 minutes ou 1 heure de temps añ bi pare ñu nit ñi dem leen ngeen añi 3h ma démarré waat mais donc mbir yi suy màgg doo amati jot yu bareeti donc su ma commencé démarré amatul arrêté donc loolu soo entraîné wul foo jëm bi ñuy doy waar mooy bouse boobu muy dimanche awma droit lekk awma droit naan parce que bloc laay dugg parce que li may liggéey semaine bi yëpp ba dugg samedi su heure bi xasee jot ba rapport am agsi amatuma droit lekk amatuma droit naan donc kon li nga gis may daw lépp lekk du dugg naan du dugg tant que pare wu ma
ndax sampaan yi ñooy tax ndax cosaan yi day ñëw installé wu ñoom di supporté ci match bi rabbi inni an askura nihmati allati an'amta alaykum wa ala walidayni kon nag merci yaay Fatima waaye kenn du Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha sutura yàlla rek day ndeysaan sutura yàlla rek. jërëjëf kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi dégg ngeen kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy coppite gi mu def ci paj mi wax na ni fajagul woon dafa mel ni dimanche bii nu jëm ci lay door a tàmbali faj loolu moom xam naa ni du neex a dégg ndax li kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci résultat bi mu tàmbaleeg léegi kenn xamul nu mu toll kon bu demee ba ni mi ngi door a dugg ci paj laaj na équipe bu kenn bëggul TV bi wàcc ci terrain bi ci dimanche bii di ñëw ngir dégtal askan wi ni paj mi di tëddee. mu ngoog sëriñ bi dañu miinoon ci dimanche yi 9h ngay tàmbali ba 17h waaye sànq dañu la dégg ci sa biir yi wax mu mel ni paj mi àggatul 17h yan leeral nga ciy indi. donc soo xoolee consultation 9h la daan dem ñu wàññi heure bi donc lu temps bi di gën a dem heure bi gën a xat ci man donc amutuma temps bu bari kon fu 14h jotee pare naa ci faj bi Sénégal. même bu doon teg quelques membres tamit da ngay xaar rek donc nag yow su fekkee da nga calculer dimanche fii dafay xat ou toogaay bu yàgg bi daf lay sonal parfois da ngay bàyyi ba mu fin bi pour nga gaaw a dem àgg soo ñëwee da ngay waye di parce que man sama heure buy jot may arrêté ak loo ma mën a fay da ngay xaar donc jàppal ne heure dimanche 9h mooy heure rappel bi donc bu ñu rappelé 9h ñoom dana leen may 1 heure de temps. muy 9h ba 10h pour ñu jël seen jëfu sekkeen ak seen jëfu njaween muy premier point dana la mayaat beneen 30 minutes pour ñuy rappel dossier yi ñëw rappel sa dossier mais parfois yow nit ki foofu sa dossier ñëw réer doo ko gis or que du waa enregistrement ñoo réer dossier bi day fekk ñi ñëw samedi te doo leen gis seen dossier yëpp ña ngi ci gënd ga parce que buntu kër yi ñaari sampa ci nekk mais dossiers yi am na fu ñuy dajee ci gënn gi ñoom bu ñëwee ñooy seppi cas yi nga xam ne ndab yi ma leen bindal jaaduwut donc parfois nga bind ndab mu oyof ñu ñëw seppi dossier bi ne la diw sàngam ndab bi nga ko bindal dafa faible seppi dossier bi yóbbu ko moo waral bu ñuy rappel sa dossier du feeñ donc kooku dafay dem enregistré waat consultation donc ñoom foofu changement ndab bi nga amoon mën nga ko amaat mais changement mën na am mais dafay nekk détail sarax ou mu nekk soow ou sondeel ou yu ñu lay jox ne la boo demee sondeel taal ko heure tel sa biir kër pour ñoom ñu calmer mbir yi donc foofu saraxam ba yooyu seerul compliqué wul mais fi complication bi nekk mooy parfois nit ñëw dimanche ticket entrée jour de consultation ak ticket dimanche yemuñu mais ticket dimanche fur wi moomuma ko ñam mi ngay jëfandikoo moomuma ko lépp maa jóg dem jëndali la ko indil la ko donc soo ñëwee jour consultation ak dimanche xam nga ne yemuñu kon kay war ngaa xam ne ticket entrée yi duñu yem donc ticket entrée dimanche prix boppam la yor soo ñëwee fekk da nga ànd ak ñaar ou muy ñett même bu doon xale bi am 4 ans dafay dagg ticket bi parce que 16 yi par benn nit la ñaar mënuñu ko bokk donc te nanguwuñu nga jël 16 bëgg a uuf kii tekki bi mënul nekk donc fu nekk benn place fa nekk parfois nag nga gis ñu sant sekk wala njaween yi ànd ak malade boo xam ne xel bi neexut wala yaram xaw naa des donc ñoom ñu toog ci buntu kër gi di la xaar ñu la dugal ci biir donc kooku su ma agsee ci moom dama koy dàq parce que du ma la jox garab parce que li ma lay jox ñi lay faram-fàcceel doo ko comprendre te yaa fay sa xaalis léegi kooku day obligé ñu renvoyer la nga dem 6 mois ou 3 mois loolu daggul ticket bi gënu ko facilité ci yow su la doyul demal nga lambi keneen jafewul man sonnalu ma kenn ci faj bi du ma la filmer di publier
du ma la neexal du ma masla mais jàngoro bu dul damm ci kàttanu suma borom bu mu ne la day jóg day jóg mais da nga may fay prix leer na wala leerul bu kàddu yi di ñu di ma ko baal mais faj ma bunti duggee ba ma doxal bu ma xamati même loo ma miin bu ma feeñu parce que du ma la gisati aw ma ci xarit aw ma ci masla donc parfois sax nga gis comme côté diaspora am ci ay wëlër yu baax ne ma Serigne soxla woon naa sàngam donc ma renvoyé na jaaral urgence mais yow da ngay jàpp ne xarit laa man faj aw ma ci xarit il faut mu leer parce que ñi ma ànd ak d'accord may am xarit ci faj jamais d'accorduñ ko donc ñoom liñ d'accordut man du ma leen tooñ kon loo ma jege sañ nga maa sopp ma sopp la mais boo ma saxlaa jaaral fi ñëpp jaar ngay ministre rek député ak xarit rek ñëpp a ci bokk yem bu fekkee loolu mënu la ko demal nga dégg ticket rendez-vous privé donte ne parfois am ñu woote pour soxla rendez-vous privé duñ ma fi fekk parce que maa amul temps yàlla xam na ne maa xam mbir yi soppeeku na de dimanche te léegi xam na gone gi màgg na ci namu yàlla suma borom incha allah dox la ñu dem. wallaay ndeysaan jërëjëf kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi nuy suivre yéen a ngi janoog Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ci jàkkaarloo bi nu tuddee fàttali Serigne bi léeg-léeg itam ñu nemmeeku ay yenn ti jafe-jafe ci ñi nga xam ni dañuy yónnee ku leen jël sil garab wala ci yeneen i mbir ci yónnee boobu léeg-léeg dañ ciy nemmeeku ay problème yu nga xam ni ñàkkul ni su borom teewaloon boppam du demee noonu ñi ñuy yónni ngir ñuy jël si garab wala ñu leen di teewal fii ci yow yan leeral nga ciy indi. donc ñaar yooyu ñaar moo am jafe-jafe donc ñi daan jël garab am fi garab di ko yóbbante ñu leen koy postel DHL donc bàyyil xel na kër gi mboolem ñu fiy liggéey dafa am ay sanctions parfois membre yi lay daal donc il faut nit ñi xam ko amul bépp bànqaas buy ne ci biir kër gi bu amul ay sanctions du dal parfois ndax man parfois ma jàdd ñu sanctionné ma man lan la may sanctionné mais dañuy coupé sama ligne may def jat kenn du wuy si bi ma jógee gàmmu dimanche bi jiitu mooy dimanche bi gën a métti ci man faj ba ma commencé faj ba léegi dañ ko ñu assisté woon faj bi damay def jat kenn du ñëw donc ma assisté kenn du ñëw donc d'abord qu'est-ce qui se passe ñu ne ma lu tax nga tëb dimanche passé suñu contrat ak yow dimanche waruta woon a tëb donc ñoom ma tontu leen te leen sama patron moo wute muy sama ruux donc jëfandikoo Hizbul Mukhlis seen kaw not leen force ngeen faj xeex ak ñoom xeex bu métti mais bi ma paree damaa kaawoo mais après damay dem neexalaat na rek parce que man ak ñoom noonu lay demee maa ngi dégg sama yaay di ma wax tooñ ne ma man li ma jaaxal sa njaboot yi bu njëkk da nga leen ragaloon mais léegi da nga leen ñeme trop ma ne ko man ak ñoom parfois xeex rek waaw jàppante mu sëkk nag donc foofu noonu parfois ki ñëw sur consultation muy mardi mercredi jeudi samedi dimanche ñu fekk la rendez-vous nga war a ñëw donc soo ñëwee ma jox la garab yow yaay dem donc dimanche da nga war a am rendez-vous bi nga war a amaat mooy lan mooy nga ñëw ma demandé la d'abord sa wàllu wér-gu-yaram fan la toll donc man faj bu ma rusul woon sax yéene ci sarax laay yem du ma la jox garab sëriñ jaayuma bàkkuma mais yàlla cëral na ma ci faj Afrique amul ku ma ci ñëw ci faj du ma wax maa fi daa faj de jaam rek la bu taq la bu suufe la waaye yàlla sedd na ma ci gàncax ak plante sedd na ma ci tomb sedd na ma ci war tudd li ni sabaa ak yeneen i bànqaas yu ma dul wax nag ca rawaxaan bu ma bëgg a wax doxloo nga dox force ci kàttanu suma borom ci lépp nag ci barke salli salatan tunajina biha abra jamil ahwal wal afati yallahu ci barke salli salatan biha taqdi lana abra jamil hajatina yallahu ci barke salli salatan biha rabbi tutahiruna
ba juróomi sal yi jeex takk ma rendre ci hommage Maodo mi bind lépp nag da ko sedd ma ci barke yi nag faaw mbiri dox moo tax parce que mbokk laaj ma ne ma waa secret yi na ci biir Tayssir parfois doo ci def ay bonus mu ne ko ndax am naa ci digal ma ne ko Tayssir lépp si njariñ la ba mu jax tàkk bu ko defee foofu noonu yow mi nekk diaspora kii jël si garab daan ko posté DHL membre yi daan posté garab yi dañu am sanction donc mënuguñ posté te garab dañu xaar sanction day am ci liggéey donc noonu lay valable yow mi war a ñëw indi jël si garab indi sa photo profil bi nga doon communiquer ak man donc fii ba baa nga jot sa garab waroo changer profil bi boo ko changer ki nga yónni garab mu ñëw di ko jël si su ñëwee dama ko xamee day delluwaat bu dee yow mi nekk Sénégal yow mu jël si woon garab yaa war a ñëw donc soo tëbee benn rendez-vous ndam boobu day yàqu ndax du ma ko enregistré waat soo ñëwee da ngay reprendre à zéro boo yónnee nit su ñëwee du ma ko jox garab ndax yow laa seqal te garab du ma ko jokkalante kon yow mi nekk diaspora utal ku la doy nga yónni ko mu jël si nga jox sa GP bopp ba baa ñi membre yi ma tegoon foofu seen sanction jeex leer na wala leerul. mu ngoog kon nag téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak internautes yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane bés yi nga xam ni moom lay amal consultation mardi la mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi dimanche nag dégg ngeen ni mu ko waxee 9h ci suba ba 14h doomi borom bàmmeel bi mi ngi jàmmarloog tawat yi ak jafe-jafe yiy wéy di gàllankoor doomi aadama dégg ngeen mu ni dafa mel ni bi mu tàmbaleeg léegi wogosu la woon rek loxoom ba léegi dugagul woon ci ndab li dimanche bii di ñëw nag fas na yéene dugal loxoom ca ndab la bu baax a baax ngir bijji wala rekki jafe-jafe yi doon am ci doomi aadama la ca gën a neex mooy lu ci baree bari daf ko gën a woyafal ngir nit ñi gën a mën a tal seen bopp mën a faju mën a itam régler seeni soxla kon nag sëriñ bi yàlla na yàlla fay la yiw waxtaan wi day jeexul waaye nag waxtu wi jeex na xanaa rek ma taftal ci actualité ñu tëje ko jotaay bi tey jii ci alxamis ji ci la Ousmane Sonko wuy ji fële ca tribunal bu Dakar dégg nañu déclaration yi nga xam ni def na ko démb coalition askan wi itam def nañu ñoom itam seen déclaration mbir mi nag yàgg na lool waaye war nañu xam nag fu ay gët di mujjee ki wànne na noo jàngatee mbir yi. waaw Seydina Ousmane mu sell mi noonu lañ koy waxee donc yoon moo la woo te moom it moo doon sàkku uy ji kon kenn warul am coow. dem na uy ji waaye man la ma ci amal njariñ sur ma di ko wax mooy ndaw ñi rek moo tax ñoom ndaw ñi ma leen di ñaan su ko ci yàlla may fii ba élection 2024 dañuy fonk saraxu diwlin mosoo dégg ma joxe ko nag diwlin bi ñuy togg laa wax de boo ko sottee ci karo boo taxawee nooy def glissé ngay def donc ñoom moom sarax boobu noonu même bu dee walaatu diwlin la defal ci mbuus nga di ko saraxe lépp luy balaa la wala wàcc yàlla dana leen ci musal bu nekkee ku jéggi ne ci opposition bi xëcc bu giri mooy seen sarax fas ak sareet lay nekk nag xam nga luy xëcc bu giri fas bu giri boobu bu mel ni comme couleur bi muy xëcc bu giri mais fas ak sareet lay nekk mais takk ko rek sarax jox koo ko jox baax na mais na ko jariñoo rek ngeen xëppi xool yàlla waxul kenn dara donc ñoom ñi mu amul njariñ nañu ko def te bu ma kenn bàyyil message vocal di ma laaj na lañ koy defee ña ma ko war a jox naa leen ko mais ñi nga xam ne mënuñu koo jot duñ ko mën a nañ ko def donc man yàlla may na ma benn mbir mooy du ma jongoru kenn donc te ñoom buñ ma soxlaa duñ ma gis
ko man lu ma man mooy benn fi may waxee rek laay waxee ak ñoom te ñëpp laa yéene jàmm mais dafa tombé tamit topp nit ba mu sës baaxul te nit kenn du ko néewul doole te yàlla moo njëkk a bañ nit ku ñuy néewal doole donc jullit soo gisee sa moromu jullit ñi di ko néewal doole waxal soo ko mënul méttilu ko donc dund benn yoon lay nekk dee benn yoon lay nekk ndax yàlla moo yor ruuxu nit donc nit comme nit bu dul sa borom bi la bind gëwuma nga war a ragal nit paaka bi jam bu yàlla antu du jam ndax Ibrahima alayhi salaam ban ko sànni ci safara sax xul naa yaa naara kuuni bardan donte na mi ci biir safara mais yàlla joxul ndigal safara pour mu lakk kon safara du lakk bu ko yàlla joxul ndigal paaka du gaañ bu ko yàlla joxul ndigal ak xeet yu demee noonu yëpp kon réew képp ku ci nekk lépp luy sarax buy tax jàmm am danga ko war a def te sama ndaw mono bokk ndaw ñi man a ñoom ñoo maase génération donc man gënuma leen bu dee gën ñoo ma gën fuuf bu dee judd ñoo ma ko gën xam ne yàlla tibb xam-xam rek sarax ma ko donc comme man gis ma yombut lu ma mën ci laay biir dama koy def donc saraxu diwlin nañ ko fonk ak lu mbiri yëngu-yëngu ak lu mu sedd fii ba 2024 nañ koy bàyyi xel ku ci gis lu la jaaxal utal diwlin même bu dee walaat saraxe ko ngay góor u ngay jigéen bu dee bépp leader bi nekk ci wàllu yëngu-yëngu politique defal saraxu fasak sarak bi ma la wax nii bu dee baykat jox ko bu dee ku ko mérito jox ko mais ne nekk xëcc bu giri rek te boo koy joxe takk ko ci saret ba noppi soo ko joxe mais bu leen séparé bu fekkee amuloo ci lu leer nag jaaral WhatsApp urgence ñu wax la cay topp rek ndax loolu par PV lañ koy joxe ndax bu dee WhatsApp urgence doo ma jot samay ndaw ngay jot donc lii dem ci mbakkan ci ndaw ci événement yu mel ni dafa bari parfois nag mun laaj na ñu jël suñu temps dugg ci ruq ñu ni wax ak ñun war a wax ak ngir réew mi daal ndax si lañ bokk. mu ngoog téléspectateur ak internautes yi li ñu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na nag sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ñaan yàlla sama borom ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc wa ma salik ala lahi bi hasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mu am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw ah tabarakallahu bi gàmmu gi di ñëw indi na fi fanweeri nag ku ne xam na ne loolu tuutiwul boole ko juróomi gëléem tabarakallahu denrée yi dara desul diggante oignon pomme de terre ail huile lu ne jënd na ko indi na ko fa tabarakallahu booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi ñu di ko gërëm di ko sant surtout ci turu waa waañ wi ndax waa waañ wi ku leen indil loolu yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah yaay borom wurus di borom ngalam yaa ci may wurus galam may ngalam doo jama sa rus kenn bugul Sëriñ Moustapha su waaye